tey Galaye Talibé Bamba toppal leen jeexantalu combat Boy Niang Lac de Guiers entraîneur yi ba tey rek kii ma toogal ku gis dóoraat xàmmee ko macha allah ñu leen di encouragé di leen félicité ci Garga Mbossé ak Moussa Ndoye ndax boobu ba léegi seequ ñu ñoom waxtaan Babacar nag ku ko xool gis ni mu sawaree ci écrit dóoraat remplacé fa Camara sama xarit Camara gëj nañoo déggante gëj nañoo gisante Babacar ñu ngi lay siyaar. waaw ñoo ngi lay delloo siyaar Talibé Bamba di la jox sa wàccuwaay di kontaan ci yow ci invitation bi ñu defal nii. waaw Babacar tey dafa am actualité bu am démb ci Boy Niang Lac de Guiers en tant que entraîneur physique bi la bëgg ñu jëkk cee waxtaanee physique bi Boy Niang indi en tant que xale est-ce que démb indiwul coow li mu amoon ci làmb ji Lac de Guiers tamit chaque jour mu wax ni tey lay jeex mais bu ñëwee ñu gisaat même chose taxaw xaar loolu lan la en tant que entraîneur. non dëgg la Boy Niang indi na coow lu bari indi na physique mais fi mu toll noonu duñ koy waxatee sax physique bi moom entraîneur préparé na ko normal physique bi mënoon dem état normal la mais muscle bi si boppam moo chargé lu bari muscle bi moo chargé lu bari. muscle lu Boy Niang moo chargé lu bari. ko sëf si muscle moo chargé lu bari moo tax combat bi diire noonu mu dem ba ci biir mënatul continuer. muscle buy chargé salle de musculation moo koy def mbër wala lan. non musculation moo koy def weñ moo koy def ndax muscle bu chargé lu bari da nga koy teg loo xam ne attanu ko. waaw ci muscle bi su diisee dina am yenn moment yoo xam ne combat bi su diiree doo ko def te muscle saa yu chargé da nga war a étiré wu normal ba pare teg ci di contact lu bari mbër yu bari loolu leen di ñàkkaloo seen combat dañuy topp weñ lu bari ba combat des ay une semaine ñu dem di buux ay weñ yooyu nag su ko defee mooy jàpp sa muscle su combat bi diiree même pas 10 minutes 15 minutes mën na ko diiree première 10 minutes comme ñoom grand combat 10 minutes duñu bëri dem na ko mais soo xoolee deuxième round ba mu ñëwee nangatul song dafa téye boppam taxaw di xaar. waaw Boy Niang bu ñu xoolee démb premier 10 minutes yi dirigé na mais deuxième bi dafa taxaw. di xaar ndax instant muscle moo mënatul fonctionner muscle moo mënatul dem ndax su demee automatiquement su jàppee da nga gis rek la guerre sax day rasu di ko bàyyi su ko defee lu mu yóotoo di am dara mais su ko di commencé def ay mu koy manœuvrer su yàggee day bàyyi. waaw nga defe ni kon bi Boy Niang tollee foofu en tant que grandeur u Lac de Guiers est-ce que warul woon boole maanaam li ñu naan l'expérience face à la jeunesse mu utiliser expérience am jeexal làmb ji est-ce que loolu warul woon Lac de Guiers. non Lac de Guiers loolu ba mu ko waree ci départ combat bi la ci départ combat bi ndax moo doon wax carrément day ñëw xam nga def song benn ko man ngaa bu ñu ko doon wax chaque jour nee naa leen Lac de Guiers man fekkoon tey maa koy indi dama naan ko carrément arbitre su ne fër na jox diriger booy bi ndax Boy Niang daa nekk mbër boo xamante ni kenn mën na ko taxaw di ko calculer soo ko bàyyi su déplacé gauche droite chaque jour day ñëw ndax soo xoolee Boy Niang moo ubbi bagaar bi te loolu Lac de Guiers moo ko doon diriger démb Lac de Guiers moo waroon ñëw ne ko carrément ñëw indi leen rek tey maa la gën a soxla combat bi man loolu laa gis quoi ci combat. waaw maa la gën a soxla combat bi mooy dañ ne woon Boy Niang fàtt na waa Géejawaay Lac de Guiers ne ko fii ngay yem mais est-ce que tey lii tax na Boy Niang bàyyi waa Géejawaay. non mënu leen a bàyyi lii taxul mu bàyyi leen ba léegi mën na fa am place ay adversaire am mën na fa dugaat. kan ak kan ku mel ni Balla Gaye comme que moom lay yóotu combat la. mais ndi Boy Niang bëree démb ndax moog Balla Gaye dee loolu xel dal na ca. non dalu ci ndax Balla moom day xool li nga indi ak li mu indi yëpp teg buux la ko dala koy sëf Modou Lo moo gën a naqaree bëre ci mbëri te xoolal Balla su ñëwee day ñëw indi li mu indi ak li mu indi yëpp ñëw sëf ko kon Balla moom beneen mbër la ci mbëri. kon tey nga defee ni Lac de Guiers coow làmbam waru koo gën a yokku wala bëreem. non safaram moo des. ci nan. lamb boo si duggee da nga indi benn comportement mais Lac chaque jour gars yi dañuy xam ne moom défensif la te soo xoolee combat démb bi dafa xaw a défendre tuuti rek man côté boobu rek laa ko xaw a kii quoi ci combat bi ndax même bu ñu demee ba ci biir avertissement yi am na Cheikh entraîneur ke Boy Niang maa ngi koy nuyu di nuyu kii Rone entraîneur Lac de Guiers mais Rone gis naa ko mu def benn acte boo xam ne man kontaan man ba mu demee accéléré na combat bi ne ko Lac am nga 4 avertissement kon boobu Cheikh moom maximum moom waroon na wax Boy Niang accéléré combat bi su ko defee wala Lac jéem a génn am 5e avertissement combat bi jeex ndax loolu yëpp daa nekk ci loo xam dañ koy calculer soo nekkee ci siège bi quoi. kon daal démb ñaari coach yi bu Lac de Guiers moo gagné. waaw si coaching bi fu ma taxawee gis Lac moom moo gën a gagné ndax moom bàyyi na avertissement yi adversaire am na 4 avertissement. bàyyi na ko xel waaw bàyyi na ci xel mais Cheikh moom it xam na kee am na avertissement même nangu ko ci conseillé ndax waroon na ko ba temps bi jeexee 10 minutes yi waroon na ñëw teg na ko carrément accéléré ko pompé ko tuuti def ay jeu de jambes sax jéem ko jaxase ak arbitre yi ndax am na yoo xam ne combat su fa demee yow coach bi si boppam yaa jóg lijjanti ko waaw day mel ni comme combat Moussa Balla Gaye bi démb donc moom noonu la def dañoo dem ba ci biir ñu avertir leen 3 avertissement ma ne ko si yéen ñaar ku nekk am na 3 avertissement te xam naa waaj li mu mënee loxo yi chargé na fexeel koor ko bis boo tawee bu dëbb ko sax da nga koy appelé su ko appelé day jël si soo ko jël see nga kepp ko tëy triceps wala nga koor ko soo ko pompé gauche droite rek dootul demati ndax boobu jeexal na tàkk ci combat bi. kon daal démb coach su bu Lac de Guiers joué na waaye bu Boy Niang xaw na noyé ci avertissement. voilà xaw na noyé ndax da ko waroon pompé waroon na ko mën a pompé tuuti combat am na dafa xam ne su fa tolloo yow coach bi si bopp yow yaa jël sa initiative ñëw pompé adversaire bi ne ko demal carrément fu lu mu am jël ndax mais démb ñenn ñi nee nañu Boy Niang daanu na ci fan la Boy Niang daanoo en tant que entraîneur.
non man franchement parler combat ba muy doon man jékki ñi gis mu rëpp maa ngi dégg ñu naan am na 4 appuis ñu naan amul 4 appuis ñu naan teg na fees mais man fi ma nekkoon ci public bi si ginnaaw laa nekkoon ci ginnaaw barrière yi dama leen xaw a sori quoi loolu tax sud bi gisuma ko mais maa ngi dégg ñu naan am na 4 appuis ñu naan teg na fees. mais am na amateurs yi jàmbat démb ñu ne combat Lac de Guiers Boy Niang dañoo waroon def loose bi 1000 francs géttu boy bi 500 ndax démb ku ne xam na ni Lac de Guiers de défendre kat la Boy Niang nangul diriger. non c'est support gars yi dañuy wax noonu rek dañuy wax mais xam nga promoteur bu génn ay millions di ko fay ay mbër xam nga mbër yi dem dëkk bu nekk di génn ay millions di ko fay ay sëriñ seen àndandoo ñu leen di jox loolu mënu woon nekk ay billets 1000 francs mais kii. mais ndax gis nga ni démb galaaj amoon na ci làmb ji wala déet. non si galaaj amoon na ci. ci ban camp. non ci ñoom ñaar ñëpp ndax suñ xoolee première 10 minutes yi Boy Niang combat am chaque jour see dee ko xool su nee bërët daa am mystique yoo xam da lay jàpp si première 5 minutes ak 10 minutes yi boobu moom genre boobu la. ndax soo xoolee dañ na fa mu daw diriger soo xoolee yaramu Lac de Guiers première 10 minutes Lac de Guiers am fonctionné wul da doon daw di déplacer ndax da ko gérer daa mbër foo xam soo tollee ngay gérer sa combat léegi bañ demee si deuxième round bi nag c'est le Lac de Guiers commencé dox. ndax di nga nangu ndaanaanu Lac de Guiers ci gérer combat wala ndax di nga nangu ndaanaanu Boy Niang ci gaawal làmb. non dinañ ko nangu ndax mbër moo toll foo xam ne carrément da nga xam ne bis bi sa bis nga ñëw lijjanti ko ba génn si. Lac de Guiers côté boobu nangul naa ko Boy Niang it aussi moom combat yam d'accord naa léeg-léeg dina gaaw. Lac de Guiers bu continuer nii ndax dina am promoteur wala sponsor parce que làmba ngi dee te chaque combat Lac de Guiers ñu ne làmb gën naa dee en tant que champion bu toll ni Lac de Guiers est-ce que jaratul tamit mu bëreel pour sponsor yi ñëw. non si loolu yoon la loolu dama ciy ànd ak yow taalibe Bamba loolu dama ciy ànd ak yow nag day toll moment boo xam ne magum jëmm la dëgg la yor na encadrement yor na staff mais ci biir géew ba yow yaa xool loo xam ne moom moo lay may victoire nga koy def mbër da ngay nekk ci biir géew jël say initiative li nga mën a nga génn ko wane mais bul tax chaque jour ñu lay xaar ndax soo xoolee bëri démb ñoom ñaar dañoo xaw a bokk bëri tuuti rek ndax dañuy xaw a taxaw di xaar tuuti te leen dafay nekk Lac de Guiers pied gauche bu mu ko tegal Boy Niang en général pied gauche boobu da koy xaw a tëli quoi gars yi bëri ñoo ngi commenté mais loolu bàyyiwuñ ci xel ndax soo Boy Niang boo jiitalee pied gauche du ñu jiitalee pied gauche rarement loolu koy ñëw moo tax saa yu jàppee dañ xool saa yu dëbbee sol suñ dawee song day pivot côté droite Lac de Guiers bi mais man démb gis naa Lac de Guiers Boy Niang may ko wet ñëpp public bépp di yuuxu plaqué ndax Lac de Guiers télé weesuwul nekkul tey sama xalaat télé ba tax boo amee geste rek ñu ne plaqué nga jëm est-ce que jarul mu changer stratégie. non gis naa action mooy bu Boy Niang yëkkati tànk bi di ko jox mais foofu bu ñëwoon gars yi da naan plaqué mais foofu plaqué mënu fa neex ndax bu ñëwoon dafa jëkk tànk bi bu ñëwee da koy fàq ndax da kor loxo bi da koy fàq surxal ko ci biir bu boobaa day rëpp mu nekk 4 appuis mais foofu mënu ko woon plaqué ndax tànk bi da ko aj su ñëwee chaque jour bu koy jël si su ko wàccee rek day fekk loxo Boy Niang moo ngi si biir triceps kii boole ko rek su fekkee da koy fàq mais foofu mënu woon nekk plaqué ndax loolu soo xoolee en général pour jéem la jaxase ak supporter yi public bi ci kaw la loolu noonu lay demee quoi comme genre xeetu bëri Modou Lo la am na foo xam su ko fa tolloo noonu la dal koy may pour jéem la jaxase public bi su ko defee ñu ne yow mënoo bëri mais Lac ndaanaan la ndax soo xoolee mbëri ko fi daan ñaari mbëri kase la Modou Lo par avertissement lañ ko joxee Eumeu Sène moo ko fi daan te Eumeu Sène soo xoolee pied droit la ko tegal loolu tam mu am problème. waaw kon dama lay bàyyi ñu dem waaye li ma lay dénk li ma lay laaj tuuti ci dóoraat mooy gis nañu Garga Mbossé daan Moussa Ndoye fornaa du ma ne weeyu bëy ndax weeyu bëy dafa ndaw fornaa ci weeyu nag ñu ne Garga Mbossé mu ngi door a tukki ma nga États-Unis waaw dëgg la loolu am na Garga moo ngi doog a tukki moo ngi États-Unis mais nag xam nga dañ koy chaque jour di ko ñaax li ñu ko doon wax na xam ne daa am lu ko fa yóbbu te Garga dafa bokk ci làmb waaye di wax nag waa dóoraat jëpp xam nga nañ préparé xam nga te xam ne am nañ ay combat capital yoo xam ne moo ngi taxaw du ñu xaar Garga moom chaque jour duñ koy soñ moom xam na sax li ko war moom xam ne li ko wax ndax tukki bi waxtaan nañ si maak moom waxtaan nañ seeg staff ay ñoom Cheikh Thiam ak Aline Bengue gars yi nga xam ne ñoo ŋànk équipe bi yëpp déggoo nañ seeg moom moo tax ñun ñu ne ko jot na nag nga dem tukki ndax lamb ji mën na ko da nga cee bokk am ci place. mook Sa Thiès bi ñuy wax ni moo ragal loolu lañ ciy wax. non loolu combat saa yu ñoree rek dinañ ko jël combat la moom combat la mook Sa Thiès combat la mais nag am na yeneen adversaire yoo xam ne ñoom lañ gën a soxla ko Sa Thiès quoi ndax fi mu toll nii dañoo yàgg ci làmb te war nañ fekk ñu dépassé fii bu yàgg. Ramdaan kañ lay ñëw. non Ramdaan maa ngi dégg ñu naan li ko fa dese bareetul de yàggatul dara dina ñëw nag gars yi préparé nag yéen laay waxal yéen adversaire Ramdaan yi xam ngeen seen bopp préparé rek Ramdaan moo ngi ñëw te bu ñëwee dina saf ci yéen sap. waaw kon dama lay bàyyi rek ñu seeti ñeneen ndax waxtu baa ngi ñuy dab ñu xooli yeneen entraîneur wala yeneen coach. waaw jaajëf Talibé Bamba ñun kontaan nañ ci yow lool waaw di xam nga di sàkku ñaan nag combat yi ñuy dese xam nga yu mel ni Thié dafay bëre mercredi Giro Seras day bëre le 23 Gora Sock day tëj suñu saison le 27 xam nga ñoo ngi sàkku waat dóoraat yëpp fépp fu kii la fa nekk xam nga di ñu sànni ñaan xam nga ñu dàbbaliwaat ndax combat yi suñ ko gañee rek incha allah dañuy dàbbaliwaat jël pay bi te loolu laa soxla xam nga dóoraat ci kanam di baal ñëpp ak di leen baalu ak incha allah